bu leen fàtte ngeen abonné seen YouTube Touba Xam-Xam TV te ngeen bës cloche de notification su ko defee vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gis. ndax moom tamit ci yi ñuy jëfandikoo la bokk yu baax yi nga xam ne dana sàmm wér-gi-yaram waaye nag bi kamiyatin qalila maanaam mu bañ a ëpp lu yam rek ndax gàncax gu ne la cay faj mooy la ca yam waaye du la ëpp waaw lu bari day lor nit ñu tuumaal ko gàncax googa fekk du ko fekk la ca nit koy jëfandikoo wala nam ca jëfandikoo wala waxtu wam ko jëfandikoo moo waral loola waaye du jëmmi gàncax ga ndax kaani bari na yu bari ko nit ñi tuumaal ay yu bari bari fekk yooyu ay tuuma la rek la waaye li xam-xam saxal moom mooy ne ci yu baax yi la bokk ci may wér-gi-yaram la bokk ci défense la bokk ci indi ay njariñ la bokk ndax bépp gàncax dafay dox ci ñaari côté maanaam ñaari anam ñaari yoon xëcc njariñ ak jañ lor ci kaw bu fekkee nit ki mi ngi koy jëfandiku ci anam gu wér maanaam ci loo xam ne ëpp di yeesu comme ni nga xamee ne noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jàngalee xayrul umuri awsatuha lépp loo gis la ca baax mooy la ca gën a digg doomu kon nag garab gu mën di doon suñu waxee baaxaay gi ak yemi jariñ mooy lañ cay jëfandiku mu bañ a ëpp mu bañ a yees kaani nag lu baax la moom tamit ci dañ ko war a boole ci dund gi ci li ñu lekk di ci jëfandiku waaye mu nekk nag lu yem yu ci jël quantité bu yem di ko limité mu bañ a ëpp bu fekkee ëppul yeesul daal lu baax la rawat na nag kaani xeeñ bi muy kaani bu mag bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko waxuma nag yi nga xam ne léegi dafa dugg ci marché bi nga xam ne fabriqué nañ ko ba nga xam ne kenn xamul lu muy nuru ñu ngi tudd ay soosi kaani wala ñu koy tudd ay xamu nan sadam mooy yeneen yooyu moom man waxuma ko waaye kaani bi ñu xam daal muy kaani xeeñ te ñëpp xamee ko tur woowu boobu moom kaani bu baax la yeneen kaani yu sew yi tamit kaani bu baax la waaye ci niñ koy jëfandikoo waaw kaani xeeñ bi moom lu baax la lool waaw lépp luy xeetu kaani te nekk kaani naturel loolu moom lu baax la ci nit ki di ko boole ci li muy dundee kaani bu mag bii de moom Cheikh Saliou Mbacké rahimahullah lu mu fonkoon la ci ab boolam ku ko xam rek daa ko ci daan fekk waaw mos bari ci lool ñoom nag dañoo bari xam-xam te dañoo gëstu lu nekk waaye daal baax na baaxaay goo xam ne yu baree bari tey mën na ko faj ci nit ki mën na koo défense tamit waaw mën naa faj mën na défense ndax mboolem xeeti wérdi yi nga xam ne ñu ngi koy yëg tey ñiy jàmbat wàllu ci suulu yu bari te metti wala bakkan yu sotti ndox wala muy sotti ay ñanaxit fu mu toll yooyu mu nit kiy jëfandikoo kaani ci di ko boole ci li muy lekk yàlla mën na ko caa defal tawféex ñi nga xam ne tamit seen deret dafa bari garis waaw loolu tamit am na yu bari yu mën a waral ci ay tawat buy jëfandikoo kaani gi day raxas deret jooju génne garis gi ci nekk diw gi waaw bokk na ci yi nga xam ne ñooy raxas bagaan maanaam bagaan yi wala sadiid yi nga xam ne ci la deret ji jaar kaani bokk na ci yi koy ubbi bam tiwoo yi raxas tiwoo yi ba mu set deret ji di ci mën a jaar nam ci war a jaare moom kaani waaw di ko pajal ci li ngay lekk daal moo xam da ngay ndékki moo xam da ngay añ moo xam da ngay reer waaye bokk na ci yi nga xam ne day génne ngelaw yi ci biir yi suñ ñoo xam ne seen biir day solu air waaw day solu ngelaw wala mooy xur-xuri waaw wala mooy xur-xuri bokk na ci yi nga xam ne tamit lu baax la ci yi nga xam ne buñ lekkee ñaare seen bax gi day tàng jër mel luy jànqar bi ko noonu kaani baax na ci waaye nag lu yem waaw lu yem bokk na ci ay njëriñam ñi amee problème mu xëtër waaw jafe-jafe xëtër yi tamit kaani lu ci baax la lool jafe-jafe asma waaw asma yi tamit kaani lu ci baax la waaye nag lu yem di ko boole ci li ngay lekk problème mu pancréas bi nga xam ne mooy yor organisation suukar si ak yooyu waaw gàddaam kaani baax na ci lool waaye nag lu yem yi ma wax yëpp daal bu fekkee nit kaa ngi koy toppatoo te di ci jël lu yem moom dana ko jariñ dana gis ne yii ñu koy wax day jariñ bokk na ci njariñul kaani dana wàññi yaram wu ëpp waaw ñi nga xam dañoo seen yaram dafa toll noo xam ne neexu leen bokk na ci njariñi kaani
koo xam ne sa tension dafay yéeg su fekkee yaa ngi koy boole ci li ngay lekk dana la ci dimbali ndax raxas googu mu raxas deret ji ak yaatu googu mu yaatal tuyau yi ba deret ji ci mën a jaar defal sadiid yooyu mooy tax sa tension bu doon yéeg dootul monter. bokk na ci yi nga xam ne tamit day aar crise cardiaque yi ñuy di dégg wala crise cerveau problème mu yuur wala yooyu noonu bokk na ci yi nga xam ne day fekk day dox diggante nit ki tamit ba fekkee dafa amee cancer du tasaaroo ci yaram mi surtout cancer wu deret bokk na ci yi nga xam tamit baax na lool ci ñi nga amee tawati suukar te mooy diabétique ñi ko am nañuy jëfandikoo kaani ci li ñuy lekk baax na ci lool waaye nag lu yem surtout kaani xeeñ bi bokk na ci njëriñu kaani dina dimbal nit ki ñi nga xam bu ñu lekkee day jafe day pour mu rees day jafe day am jafe-jafe lekk mu rees waaw nañu lekk mu rees boobu tamit nit ñi lu ci bari léeg-léeg ñu ngi koy jàppee taw waaye fekk na nit ñi dundee ndax nit bu fekkee day lekk di wax rek te li muy lekk tamit du ko sàqam yi du ci def xel mi yooyu yëpp day indi ay conséquences ci nit ki bu lekkee ndax lekk ab diggante la boo xam ne dañoo bëgg nit ki def ci xel mi te sàqami ba mu mokk lépp loo xam da nga koo sàqami mukkul bu ko wan ak lu mën a doon lépp looy lekk tam dañ caa war a rakkise maanaam def ci sa xel mi bu baax bàyyi ci xel lekk di wax tamit li tax ñu koy moytu mooy nga air boobu dugg su ànd ak ñam wi day jur saaru lu mel ne saaru gaz ci biir bi saaru air ngelaw boo xam ne mën na indi biir yu funki yooyu wala biir yu yuuxu yooyu kon yooyu yëpp pour dana lekk te defoo ci sa xel mi tamit ak mu ñàkk a mokk dana tax mu yeex a rees lool mu yeex a rees waaye nit ki moom buy lekk ndax yàlla ni mu bind nit yaram yëpp automatique la yaram yëpp bi nga yoree sa loxo ci ndab li téye ko rek ñam wi ci la ko sa loxo lugg waaw loolu nag du ma dàq ne lekk ko du baaxut waaye daal xam naa lekk loxo moom dara gënu ko moom waaw dara gënu ko ndax téye bi nga téye ñam wi rek foofu signal bi ne ci yuur gi maanaam ndax lépp mi nga aji ci yuuru nit doomu aadama bi nga téye rek tibbee rek nga def contact direct moo tax nit ki suy lekk def ci xel mi mooy tax li muy lekk gaaw a rees waaw koo xam da nga am jafe-jafe lekk mu rees nag soo boo lekkatee dara da nga fexe ba diggante bi ngay lekkaat mu xaw a diiri waaw kon ànd ak loolu lépp ñaam mi jafe-jafe lekk mu rees nañuy jëfandikoo kaani ci li ñuy lekk te mu nekk lu yam suñ ko defee rek loolu yàlla mën na caa def tawfiix bokk na ci njëriñul kaani bu koy nit ki lekk ñi nga xam ne seen faccit yi mooy sofale yi mbagg yi wala conco yi wala wóom yi wala yooyu xam foofu nga xam dafa am ay sofale suy metti ñaare nit ki bu jëfandikoo lu am kaani loolu yàlla mën na ko caa defal tawfiix ba ñi amee mettitu bopp yi ba tey tamit kaani baax na ci waaw mettitu bopp yi kaani baax ba ci mettitu bëñ yi ngay seen maanaam te di ko boole ci li ngay lekk rek moom lu yomb la nekkul xam da nga koy jël en part te ko boole ci li ngay lekk mu di ci am surtout jigéen ñi ñuy lekk kaani waaye nag lu yam waxuñ ne nit ki jël kaani ko xam bu ko lekkee fu mu toll ma ngay siicu yooyu moom yi ñu waxoon ne da koy faj boo ko defee noonu da koy tourné gën koo yàq lii ñu ñaan kaani baax na li muy baax lépp soo ci lekkee lu wërta lekk wala nga lekk ci lu ëpp wala nga koy jël lu bëree bëri ci quantité boo xam ne jaaduwut au lieu que mu faj la day wëlbati joxaal la feebar yooyu kon lu ñu wax rek mooy lu yam baax na lool ci xeet tawati put yi waaw kon kaani lu bari ay xeeti njariñ la moo noonu tamit mboolem yi ñam yi am yépp da nga koy fekk ci kaani mboolem xeet yi nga xam dañ koy vitamines yi ñu soxla am na ci kaani éléments yi ñu soxla yi nga xam ne su ko yaram bi manqué nit ki yéeg la neen am na ci kaani kon ak baaxam lu wér-wér la xam naa waxtaanoon nañ ci lu yaat dañ ko doon fàttali waaye ñoo xam daal lu am solo la te baax lu am solo la yi ñu séntu ci ñam yépp am na ci moom nag lu wute li la xam ne wute naa ñam yi da ngay dégg ñu ne 100 grammes bu nekk moom nag déedéet 45 grammes rek lii nekk ci yeneen ñam yi ci 100 grammes moom day nekk ci 45 grammes bi kon mooy wane ne war a su koy jëfandikoo lu ëpp war a su koy jëfandikoo xam tamit dosage bi dafay weex ba jéggi doyo déedéet waaw parce que yeneen ñam yi ñu wax yëpp muy ci fruits yi muy ci des yëpp danaa na 100 grammes boo jël nangam ak nangam moo ci nekk ci calcium moo ci nekk ci phosphore moo ci nekk ci potassium bu dee kaani 45 grammes 50 grammes su dafa àgg 45 grammes boo jël daanaka yéen lay wax ci yem moo cay nekk ndax fi ni boo jëloon ci kaani 45 grammes mi ngi lay jox ci wàllu protéines yi ñuy wax 0,84 grammes bu dee ci wàllu potassium
145 milligrammes bu dee ci wàllu phosphore 19 milligrammes bu dee magnésium 10 milligrammes bu dee sodium 4 milligrammes bu dee hadid 0,46 milligrammes vitamine C 64,7 milligrammes vitamine A 42 milligrammes bu dee vitamine K 6,3 microgrammes nga xam ne loolu ci 45 grammes yi la ne te yeneen ñam yi ñuy dégg yëpp dañ naan la boo amee 100 grammes yaa ngi am yii ñu wax wala mu xaw koo jege moo tax kenn waru cee jëf ni ko loo xam ne dafa ëpp wala ci anam goo xam ne jaaduwut wala mu jëf ni ko yeneen yoo xam ne nit kee ko fabriquer boppam moom daal kaani bi nii ñu ko liggéeyee mu ñor ñu di ko jëfandikoo noonu muy bu ñuy paccal muy boo xam ne dañ ko dëbb waaye na mokk teñ cay def lu yam moom surtout tawati estomac yi sax kaani dana ko faj ba ci inséré yooyu waaye nag mu bañ a ëpp ndax su ëppee rek yooyu tawat yooyu ñu la wax mën na koo yokk wala mu waral ko kon nag lu ci nekk la ñor ca ndey ji rek ci tabian yi ci naturellement nga xam ne noonu la ñore nga xam ne doomu aadama amul ci aw yoon mooy faj nit ki di ko jëfandikoo di ko boole ci li muy lekk chaque jour dana faj xeeti wér yu bari yu ñu koy wax waaye ñu xam ne daal leen naan la ci ñam sàngam 100 grammes kaani 45 grammes mooy xam ne lu mat a def attention la ci jëfandikoo waaw ca moytu yi nga xam ne kaani yi nga xam ne dañ koy fabriqué. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.